leen sant bu baax ci digal gi mu digal xutba bi barkeb xutba bi dégg yi rek suñuy nopp doy nanu daja des nag moom mën de su wax lu ñu waxutoon dëgg la xanaa fàttali ak soññe rek loolu it mën naa bañ a gudd loolu di moo di rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diine góorgóorlu ci sàmmoonteeg moom bu baax a baax suñu kem kàttan góorgóorlu itam sàmmoonteeg suñu taalibe da cay suñu kem kàttan góorgóorlu itam bu baax suñu diggante ñun jaam ñi góorgóorlu bu baax ci suñu jëflante yépp ñu ko sonne góorgóorlu ci bu baax ci ni mu gën a rafete jëfe makaarimul axlaaq yi maanaam di jëfe jikko yu tàdd yi kon gannaaw itam safaan yi kon diggante boobu rek ñu góorgóorlu bu baax a baax sax ci sant sunu borom moom mi nu booleeg sëriñ bi sax ci sant sëriñ bi moom muy suñu léppi tey ak ëllëg dëkk sax dakk ci wéetal suñu borom ci lépp sax dakk ci doyloo sëriñ bi suñu digganteeg moom ci lépp sax dakk nag ci góorgóorlu bu baax nag sàmmonteeg suñu diine rek sàmmonteeg suñu taalibe bi loolu rek mooy li ci am solo ñu ngi sant bu baax a baax bokk yi sant kilifa yi sant taalibe yépp sant bokk jullit yi taxawaay bi nga xam ne waxtu bu nekk ñu nga ca muy taxaw temm ci diine ji taxaw temm ci taalibe gi ndax taalibe gi diine ak taalibe rek moo koy mottali moo koy rafetal ndax taalibe bi dara lu lépp looy def di ko def te yàlla tax mu bëgg mu jëf lu baax di daw lu bon te yàlla tax di waxtandi ko bu baax safaan ba ci lépp luy xeet tere ak lépp loo xam ne ña rafetul lu góorgóorlu ci bu baax a baax di ko sàmmanteeg moom loolu rek mooy li ci am solo kon fàttali rek la ak soññe lu góorgóorlu bu baax ci li ñu fi indi muy jaamu yàlla rek da ca dolli ko mooy liggéey sëriñ bi te yàlla tax dañ ci góorgóorlu bu baax loolu moo nu jig moom ci lañ mooy suñu njëriñal tey ëllëg mooy suñu biir suñu njëriñal biir bitti ci la suñu muccu tey nekk ci la suñu muccu ëllëg nekk kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax suñu yitte jépp ñu ko def ci jublu yàlla ndax loolu lépp mi ngi ci jublu yàlla ne suñu yitte jépp ne yittewoo yàlla rek alhamdulilahi rabbil alamin sant bu baax ci tawfeex juré ji nga xam ne suñu borom defal na may na ko sëriñ bi moom yittewoo sëriñ bi mu yittewoo yàlla rek jublu sëriñ bi mooy jublu yàlla rek ndax bàyyiwul dara ci digg ma borom kon lépp lu mën a doon ñoo ngi ñaan bu baax a baax gannaaw ba nu santee suñu borom donc ko ñaan bu baax a baax a baax mu gën a fab suñuy nas gën na ko dénkal sëriñ Tuubaa sëriñ bi wommatal na boppam lu ci def lépp lañ kon ak cant rek la war a doon ak sax dàkk ci góorgóorlu suñu kem kàttan ñi ngi sant ñépp ñi ngi sant bokk yi kilifa yi bokk yi
taalibe yëpp bokk jullit yëpp kilifa yëpp ñoom sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax taxawaay bi benn rek la noo ko bokk muy nekkal fi nekkal fi yàlla ni mu ci lim nu fi indee sax dàkk ci jaamu yàlla rek ak liggéey sëriñ bi ci lépp suñu lépp baax bu baax te yàlla tax loolu rek na nekk ci diggante boobu rek li ci des lépp nag moo am ci rafet njot am ci xel mu dal gën cee gën a am yaakaar loolu rek la jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi xam nañ ni taxawaay yitte ji yëpp mooy sëriñ bi yittewu sëriñ bi rek mooy yittewu yàlla rek kon jërë ngeen jëf fa tabaarakallah bismillah ngeen taal suñu ñaan